taala wa barakaatu. mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu leen di nuyu li leen ziyaare ci bés bu tedd bii. yi topp ma kenn àq mu ko doon toppee baal na àq ñëpp di ñaari ñun ñëpp ñu bokk balante àq. kon kàddu yi moom jërul guddal, nañu góorgóorlu bu baax rekk ci njub. njub mooy buntu lépp lu baax. nañu gën a góorgóorlu bu baax, waxuma sax nu am diine, waxuma it nu bëgg diine, waaye li mu wax mooy nu gën a fonk suñ diine. nu gën a fonk it sunu taalibe. jikko yu baax yu tedd yépp yu makaarimul axlaaq lépp ngi ci biiru taalibe. nu góorgóorlu ci ñetti jéego yooyu rek. lu nu gën a suubu ci yow yoon di gën a xam sëriñ bi, di gën a mën a dund sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara boromam ak yonent bi mu ko tegtal. jërul ñu du ko guddal, mën nañ koo yemale foofu rek. di sant ñépp nag ci liñ ci weesu, ci doxin wu rafet bi nga xam ne xormay sëriñ bi ak tawfiqam moo nu gàttandu ban mën a jéggi li nu weesu jéggin wu gën a rafet. noo ngi sant suñu borom bu baax mi nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi bu baax muy suñu lépp tey ak ëllëg, di suñu biir du suñu bitti. kon jërëjëf jërëjëf di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàttandu ak tawfiq sëriñ Touba. nawet bi jiitu ci, lan ci wut lépp di ko séentu suñu borom gàttal na ci ak tawfiq sëriñ bi, ñu amee ko nan ko bëggee wala lu gën a sax kawe suñu njort. loolu lépp nag cant gi moom jiitu na te kanam rekk la jëm. lu nu mën a bëgg ak lu nu war mën a xalaat cant gi moom jiitu na ba noppi. la ca des yaakaar rekk la ak rafet njort, te loolu yaakaar ji mat da sëkk. rafet njort gi amul fenn fu mu yem. jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. nga kon ne ko toog fa nga toog ba suñ bi daan ba dem ngeen dooru jóg ci bu kenn yuuxoo nag ne ñëpp ne tekk rek ba mu rendi ba dem.